Layla Thiam bu série Babel ana ñu ñoo bëgg a xam parcours Layla Thiam bu série Babel bu ngeen teewloo tuuti ma dégtal leen ko. moom Layla Thiam nag turam dëgg-dëgg mi ngi tudd Amina Kébé moom nag mi ngi dëkk diwaanu Thiès la juddoo fa la yaroo fa la màggee mu nekk xale bu ndaw waaye nag Amina def na lii nga xam ne moom la ay étude ndax boo déggee français yu muy làkk ci série Babel rek nga war a xam ne kii nii jàng na di Amina Thiam moom Amina Thiam nag dafa teel a perte ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen ba tax na sax ay bàjjanam ñoo ko yar waaye ay bàjjanam nag ñu ngi ko yar bi nga xam ne nii taxul mu sentir benn yoon kii nga xam ne nag moom mooy yaayam dëgg la yaay dafa neex ba tax ka ni Amina dafa kontaan ci ay bàjjanam ndax façon yar biñ ko yar dafa baax tellement ba nga xam ne nii addunaam musta métti moom Amina nag depuis mu nekk xale nag nekkoon na xale bu rafet ba tax na koñam ñu bëri dañ koo bëggoon ndax taar boobu mu doon dégager waaye série lii di série musta nekk ci xelam kon Amina lan moo ko dugal ci wàllum série dinaa leen ko expliquer benn cousine am moo ko boole ku ñuy wax Mansour moomu nag moo chargé woon lii nga xam ne nag moom mooy production Mbetteel yéen a ngi fàttaliku Mbetteel mu nekkoon benn série bu doon daw RTS 1 mu nekkoon benn série bu neex waaye laataa loolu nag mi ngi njëkk a génn ci le Ramadan de Serigne Gagne yéen a ngi koy fàttaliku mu nekkoon benn série bu daa am ci koor gi waaye boobu nag Amina daaw ci am ay rôle yi ngande waaye ñëpp nag ñu ngi ko ràññee ci série bii di Mbetteel mu nekkoon ci doomu Ruba Sey ak kii di Serigne Gagne nekk ci magu Ndey Njaay série boobu nag tax ñu bëri bëggoon kii nga xam ne nag moom mooy Amina mu cartonné woon lool lan moo tax mu cartonné diggante mag Ruba Sey parce que Amina dafa ñàkkoon yaayam te ne da doon xoole Ruba Sey comme yaayam moo tax film bi nag Amina joxoon ko àqam bu mot sëkk waaye depuis nag li nga xam mooy Mbetteel jeex kin gaa ko gisaat waaye ci la ko waa mbër di woowaat nag ci benn casting ñu koy wax série Babel nag Amina dafa ñëw toj ko rajax ndax dafa yor ñaari visage waaw dafa jékki-jékki baax ñu jékki-jékki gis ko Amina indi beneen visage muy visage bi nga xam ne ni visage bon la Amina nag ñu bëri bëgg nañ ko ci série bi lan moo tax dafa rafet waaye surtout nag ñi muy joué rôle bi mën na ko maanaam loolu la ñuy wax bande cerveau bande ci suuf tey sama gars yi dañ leen indiloon parcours Amina ak na la def ba dugg ci li nga xam mooy wàllum série sama gars yi ba beneen yoon ak beneen daanaan incha allah. kon nag bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fi la ñu yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Prod.